asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne ba muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalaq di leen baalaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziara ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaraka di ñëwaat ak yéen rek ci tegtal yi nga xam ne baaxoo nañ di ko ànd ak yéen di ko bokk di ko jàngat te ñaare muy ñuy tànn tegtal yoo xam ne ñaare ñëpp koy mën a def ndax yu gàtt lay doon te ci gën a bari ñu koy tibbee ci alxuraan léeg-léeg nag dana may tegtal wolof yoo xam ne dinañ leen ko may waaye loo ci mën a dégg rek xam-xam moom dafa yaatu te fu nekk la mën a jógee moo tax bari na nit lu muy araamal fekk boobu xam-xamam moo bariwut. dafa am sama góor gu mag mu ma doon wax naan maanaam ilmun xalilun yuxliku saaxiba maanaam xam-xam bu gàtt bu deful nànk rek dana alak borom maanaam koo xam ne xam-xamam bëriwut am gëstoom yaatuwut bu deful nànk rek dana ko alak ndax luñ tudd rek te jàng ko moom danaan loolu baaxut dafa araam fekk boobu xam-xamam moo fa yëggut moo tax gaaw a weddi moom ñaare ci yàlla alkaana rek la lay yóbbu te mag ñi bari na tegtal yi ñu daan def yoo xam ne yu am solo la bokk na ci li leen daan musal ak li leen daan mosal ak li taxoon nit ñu yàgg fi te yooyu bari na ci yoo xam ne ci ginnaaw julli lañ ko daa def ci yooyu nag lañ bëgg a dikk ak yéen xam ngeen ne alxuraan moom ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kiimaanam du jeex moo tax saxaaba yi dégg-dégg boobu ñu ci amoon moo tax ñi ci daa mocc di ci daa faj di ci daa ñaan ndax xam nga ne jamono yooyu këyit pour bind moo yombutoon waaye su fekkoon na suñ jamono ji la nga xam ne këyit yomb na leen kon booba dañu daa bind am na sax ci ñoom ñoo xam ne daa nañ bind ci bind téere wala boog jàng ci dox wala nga ñëw ñu moccal la te loolu seenu dégg-dégg rek moo leen ko mayoon kon nag loolu moom day sar ba tey ci alxuraan bari na ci yoo xam ne dañ lay wax ne dafa araam waaye yooyu bu ko déglu ndax ku mën a fajoo ci leneen lu dul alxuraan boo ko amee ci alxuraan te am nga ko ci kon loola da ngay boole yaar da ngay boole saan woo xam ne day jam ñaar ndax dañ ci am tuyaaba jëmm gi nga jëfandikoo alxuraan am ci fajuk aajo kon loolu ak cant la kon mbokk mi yow mi nga xam ne danga may déglu te nga fonk julli juróom te julli juróom kat lu mat a fonk la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne as-salaa imaadu diin man tarakaha faqad taraka diin maanaam julli moom mooy pilier mooy poto yi nga xam ne moo téye kër gu lislaam xam nga kër soo amul ay poto du mën a taxaw xam nga ne kër soo amul ay poto du mën a taxaw kon julli ci boppam dana bëgg a wax ne rek ku ko dul def mel na ne danga bàyyi kër gi mab danga bàyyi kër gu lislaam mab kon jàppali ma day wax waxtu woo julleetee ba sëlman laata ngay bàyyi ko fa nga toogoon maanaam laata nga fay jógee dangay jàng yàlla laaye yi benn bi nga jàng ko ëf ko ci sa wóomu ndeyjoor beneen bi nga jàng ko ëf ko ci sa wóomu càmmoñ mu njëkk bi mooy waxaala arkabu fiha bismillahi mujjureeha lay wax lay yam waaye bismillahi mujj ngay wax waxaala arkabu fiha bismillahi mujj moom ngay jàng ñetti yoon ëf ko ci sa wóomu ndeyjoor nga ñëwaat ci sa wóomu càmmoñ bi nga ne salaamu xawlan min rabbi rahim mumtaazul yawma ayyuhal mujrimuuna la waaye dangay yem ci ayyuhal mujj gi nga jàng ko ñett yoon tifli ko ci lii daal ku koy saxal taxaw moom ci barke alxuraan danga màggataale ak ay tànk nag lu am solo la ndax ñaare nit moom bu màggatee rek faaw mu tëlewaale dara moo xam bët yi la moo xam digg la waaye yu mel noonu te li dana la dimbali ci incha allah say tànk nga ciy mën a dox ba keroog nga fiy bàyyi ko kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey ngeen ziare leen ko ci àjjuma ji di leen dolliwaat di leen ziarewaat bu baax a baax
di leen wax aljumaa mubaraka di la fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wasalaam.